la ma leen waxoon démb moom laa doon wax tey juge bu libre juge bu transparent juge bu lucide juge bu appliquer le droit uniquement le droit mu xool li nga xam ne mooy élément preuve yu ñu la jox juge boobu day classé dossier bi non lieu lay def. tey laa gën a toog pour ñu dem procès tey laa ko gën a bëgg pour ñu dem procès maak yow. depuis 2 ans la dame là amul benn firnde bu mu indi pour montrer qu'elle a été violée. Aucune preuve, aucun témoin, aucune preuve, aucun témoin. Wow, sur quoi le doyen juge va-t-il se baser? En plus, ces déclarations, ces audios. kii ngeen gis nii mooy Mody Niang man de ci jotaay bii laa koy doogay découvrir déglu naa ko ak xel nag waaye li ma yëg ci moom daal lenn la ku jaral roy la mag daal mat naa bàyyi cim réew waaye ban mag bi seet digganteem ak boromam boo naree dee ci àll ngalla waay na la gaynde rey alali àddina wala moroomi doomu aadama ku mu tax nga jaay sa allaaxira wala sa borom bés nga ñëw di nga mat sa baaraam wiccax ku ragal yàlla képp nag moo jar a déglu mais pourquoi ñu war a perte suñu temps bu précieux bii ci ay waxu Cheikh Yérim Seck vraiment nag dafa jot ñu yeewu bàyyi fu ñu joxoñ rek ñu daw dem fa. yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala sàmm Sénégal wax leen ni xale bu góor bi Cheikh Yérim Seck dafa yàq seen kàddu moom la mu doon liggéey rek loolu la continuer mooy la ma ko tontu woon jamono jooju mooy li leen Dadis Camara waxoon ainsi de suite moom loolu lay dundee loolu lay jox njabootam loolu il faut mu continuer waaw dara mënu koo bàyyi loolu. alors vraiment doy na nag nañ leen xàmmee diversion nañ leen xàmmee manipulation boo ci yeewoo rek jeex na kenn dootu la foowee wala boog foowee la dootul yomb waxu Cheikh Yérim Seck jóg ñu topp ci ba ñu wax fi seen mbirum procès xaw ma projet. tey laa gën a toog pour ñu dem procès tey laa ko gën a bëgg pour ñu dem procès maak yow. yow moom tu la ferme xanaa tey nga mën a wax procès aji billaahi li la yàlla mën a teg ci mettit amul mbindeef bu la ko mën a teg ragalal yàlla aji li nga mën a am ci bànneex mu jóge ci yàlla suñu borom amul doomu aadama bu la ko mën a jox aji wóolul yàlla mais vraiment bref yow moom tu ne vas pas m'énerver aujourd'hui tal naa leneen. waaw sur quoi on va se baser pour envoyer l'affaire en kii. waaw man ji nga man ànd ak nit gis nga bu ma wóoroon ne si la preuve était faite qu'il a effectivement violé à plusieurs reprises dama cee rocc ko ba seet wecc te bu yàlla defoon tey ñu def ko président de 2024 mu def leneen lu dul lii mu wax dama cee rocc ko ba seet wecc waaye man jàpp naa jusqu'à preuve du contraire c'est l'homme le mieux placé aujourd'hui jusqu'à aujourd'hui c'est l'homme le mieux placé pour nous débarrasser de ces gens-là diggante bi nag des na du 13-14 mois lu ne mën na fa xew ndagam duñ ko rey ci diggante bi. mais logique très logique sax comme waa ji waaye mooy borom bakken bi wax na ko te dara fekk ko ci nu mu tuddati sax man Google rek laa koy woowee moo tax ma fàtte tur bi. man Amath Suzanne Camara nëbbatuwuma pare naa pour joxe sama bakkan pour Macky Sall pare naa pour joxe sama bakkan pour la République du Sénégal te damay wax ne Ousmane Sonko tant que mu ngi dund Sénégal du am jàmm. Ousmane Sonko ku ñu war a rey la parce que moom rey moo nekk ci xel mi reyaate jamaate fitnaal nit ñi waaw kon kooku duñ ko rey benn yoon mu jeex. lii de xanaa mooy appel au meurtre ay bu ko nit dof defoon bu taxawoon rek mer ba saaga kaso la jëm ah si fàtte woon naa loolu. heureusement que réew mi am na justice alors. ndagam réew ñu ko néew ma dañ koy def. peut-être da nga si ñaaw njort xëy na. déedéet dama ne. oui. Suzanne Camara a père machin qui dit il faut l'éliminer physiquement. Ça a donné un tollé général. Le lendemain, il remet à la charge. Je l'assume. Il faut l'éliminer physiquement. Pourtant, la DIC n'a pas levé le plus petit doigt. Le procureur n'a pas levé le plus petit doigt. Vous pensez que l'État du Sénégal est capable de faire ça aussi? Non, dama ne. Parce que bu ñuy wax rey. Li tax ma la wax ko maa ko. Macky Sall craint comme la peste que son successeur soit un Ousmane Sonko. ak ñi ko wër Ousmane Sonko nekk président 2024 dee leen ko gënal. moo tax lu ñu mën a def pour faagaagal ko dañ ko def. affaire ndaw si moom jàpp naa ne kenn mënu ko ci tëj. affaire ndaw si moom li ma ci xam mooy doole moo mën dëgg. waaye nag way nañ ñi dëgg mooy mujjee. waaye fi ñu toll nii man de gëm naa ne bu sénégalais yi toogee teg seen 3 normaux rek yem ci. Ousmane Sonko ex futur président lay doon. nous disons non à la peur qui fait fuir. nous disons oui à l'appel de l'honneur. à bon entendeur. salut. maa ngi ñaan yàlla jàmm mu sàmm leen sàmm suñu njaboot ñi sàmm kenn ku ne si ñun sàmm Sénégal képp koo xam ne it dafa jóg pour indi fi fitna yàlla na ko suñu borom won ci kanamu askan wi yëpp.